auzu billahi minash sheytaani bismillahil maliki dayyaani. ngeen déglu Fallou Kane mu wax fi tuuti ndax buñ waxul ñu réew ñi yokk joote. wa baxdu maa ngi tontu man Moussa Diop ndax jël na xal daal di ko sànni ci mboob. yoonu sëriñ Tuubaa wi faw day dox di jëm kanam te ku ko bañ dafay torox. turu Ila Touba wi sax ay dóor la te yow Moussa xamal ne ñun gëmuñ la. Vraiment envie d'aller louer un caterpillar pour enlever Ila Touba pour le mettre à Ila Fouta. ndax autoroute du Sénégal leen bind ci seen ticket yi leer na waaju jënd la sëñ Moussa Ka wax danaa ko andi ngir lu mu wax mbindeef mënul ko dindi. bu ngeen ñëwee Touba niroog waa Touba bu ngeen demee ci réew yi mel ne Kooba waaye Serigne Touba mëneefu koo nax mëneefu koo tànqal ku tawlu day tax. yow nag Moussa Diop yow xamoo sa bopp gaal gi nga war xamal ne leemu këpp. ku bañ Serigne bu mag bi ak dëkkam bi du jóg ci mer añaana dee ci xol bi. ma dellu naa Touba du ab fookaay te dunu mas di ànd ak ab saay-saay. ma dellu naa Touba du ab fookaay te dunu mas di ànd ak ab saay-saay. asalaamaaleykum.